alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. yal na yàlla defal ñu jàmm ci suñu réew jàmm joo xam ne danañ xam ne jàmm la ñu ngi jublu ay élection yal nañ ko jeexal ci jàmm te bu mu yàq mbokk bu mu yàq xarit bu mu yàq dara te xam naa ne loolu defe naa ne béyti bi ma jàngoon léegi rek bu ñu ko seetloon rek xam ne waa Medina moom bàyyi daf leen doon xaar pour ñu diriger àddina yasuusu bilaadallahi amri haadiyan bi amri kitaabin aw bi zajri zawajiri sama mbir dem ba nga xam ne mooy amee politique yi àddina yëpp ki nga xam ne yow sa sëriñ def ne dafa bëgg mbiram amee politique yi àddina yëpp te mu ngi ko amee de am na yu ngeen xam am na yu ngeen xamut am na yu ma xam am na yu ma xamut boo demee ba politique yi benn déngare rek tëla loolu nañ ko seetal politique bu mu jar ñu yàq bu ñu yàq suñu diggante politique man damay wax ne ut loo amul laa ko tuddee jarul sànni li nga amee nañ téye liñ amee mbokk gi dara féetewu ko kaw nañ ko téye nañ ànd ak ñi ñu bëgg nañ dimbale ñi ñu faral nañ leen soutenir nañ leen ñaanal nañ leen waxal li ñu leen di waxal waaye nañ garder mbokk gi nga xam ne tim fi lañ ko fekk boobu gën a màgg te mbokk gi nga xam ne ki la booleeg moom dëgg-dëgg yow xam nga kooku nan la toll nañ garder loolu yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla defal jàmm yoo xam ne jàmm la def ko ci Sénégal yëpp def ko ci alam islam yëpp